bu ñuy fas it mbokk yi li gën a bari ci jàkka la ñuy fasee lu baax la. ab sëy mënees na ko fas ci jàkka ndax yaakaar fa barke ak seere yu bari yi ak ñaan yañ fay ñaan, waaye nag nañu bàyyi xel waru may jàkk. li ñuy tudde al ijab wal qabul mën nañ ko def ci jàkk, waaye nag bu dee waxtaan day am waxkat lu baax yi ne fa di sànni seeni kàddu nañ ko defee feneen loola moom. kon nañ fasa ci jàkka ji dem ba ci kër yi nag yeneen ya dagan te jàkka di ko tere ñu def ko moom. waaye biir jàkka moom des fa toog di sànnante ay discours yoo xam ne discours yi àdduna la te léeg-léeg it ay mujaamalaat la, bari na ci li ñuy wax loo xam ne demewut noonu. yooyu nañ ko bàyyi xel. kon mën nañ fas ci jàkka ji fas di tudd fas bu jeex, la ca des lépp nag bu demee ci kër yi ñu defe ko fa. bokk na ci njuumte yi mat a bàyyi xel yelu ëpp gi ñu yelu fasub sëy. day toog ci barab ñuy fas nit ñépp toog ñu ne ñurum déyante jekki-jekki ne jeex na tàllaleen loxo yu ñaan. yow ñu wowoon la ngir nga nekk seere, boo génnee bu ñu la ne waaw la xewoon fee nga ne daam ku doon may de kum doon nga ne xaw ma ko te seere nga de te xaw ma ko doon maye. kon yaakaar naa ne yelu googu it nag nañ wax nit ñi ni diw la ñuy may diw, yéen ñii fi teew ay seere ngeen ci. boo légee ku ne mën caa nekk seere bis sàngam de teewoon naa ca jumaa ja ñu may diw di ko may ku tur diw. doonul ab mbóot mu ñuy déyale noonu rek di ko yalu mu jeex. kon ñi fi teew dañoo war a xam li ñu def lu mu doon. loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel, ndax li tax mu wax ko mooy day jur léeg-léeg am na mbokk moo xam ne teew na ci ab sëy ñu di ko mayee ci barab yi ba mayee ba dem ginnaaw bi la yëg ne diw lañ doon may diw, te kooka ku mu bokkal maanaam mook maamam ñoo bokk benn baay, góor gi ak maami jigéen ñoo bokk benn baay. nga xam ne moom bu fekkoon te ne wax nañ ko foofu bu ko déggee dana mën a wax ne yéen ñi ngeen di boole waruñoo ànd de, waaye yëgutoon ne ñoom ñaar la ñuy maye. ay ñaari fan teg nañ ko ca bañ leen fasalee ñoom ñu ànd dem tukki, ñu toog ay fan door a yëg ne ab sëtam lañ ko may dëgganu ko ñu door koo dindi. loolu li ko waral kumpa gi ci la bokk. waaye boo nee diw la ñu may diw am na ñoo xam askan nañu ne diw war naa mën a takk diw, bu dee lu wërta mën a nekk ñu daal koy lijjanti ci saasa mu yam fa. loolu it jàpp naa ne yi war a leer ci lay bokk léeg-léeg. ba ca des it maye soxna it ñëw rek loolu moom ilimaan yi ñoo ko war a bàyyi xel. ay gars yi ñëw rek ne la diw lañ bëgg a mayal ñëw diw Mati Ndaw ngay may Ibrahima Ndaw, yow xamoo koy Mati Ndaw xamoo ko Ibrahima Ndaw, xamoo luñ doon nga daal di fas. te mën naa am mënuñoo dencante, mën naa am mati bi mu tasee léegi matul weer, mën naa am yu baree nga ci. moo tax léeg-léeg nga fas soxna ba noppi ñu jékki-jékki ñëw ne la sëñ bi kii nga fasoon baaxul. moo tax baax na bu fekkee ne ñi ñëw di la ñaan di la fasloo xamoo leen, xamoo fu ñu toll ci xam-xam, laajal ñi maye ñoom ñaar luñ seq ak ki ñuy may soxna kan la. sëriñ Fàllum Say Abdul Xaadir xafisahullah mas na ci tasaare lu am solo, bind ay laaj yoo xam ne ku ñuy fas dañ na la waaw saat laaj yi bu laaj yépp tontoo ñu door laa fasal. loolu lu am solo la, ndax day dimbali nit ñi am na ñoo xam ne bonuñ dañoo xamut lu bari, jàpp nañ ne dagan na fekk daganut. loolu nag kon buñ dikkee di fas si nga ne yam ci rek laaj tur yi daal di fas, loolu xaw naa gàtt léeg-léeg. bu doy ñoo xam nag nga xam nga ne ñii moom duñ fi indi am lënt, mën ngaa sukkandiku ci xam-xam boobu. waaye bu dee loola leeru boobu gëstu leen. bu dee ñoo xam ne wóolu woo leen ci xam-xam it gëstul ñaari ñiñ bëgg ñu maye leen ñun doon. kilifa gu baax radiyallahu anhu mas naa fas ab sëy ci këram ci jàkkaam, ci ëllëg sa am ku ñëw ne ko sëñ bi ki ñu la doon mayeloo dem sama soxnaa te wëcc ma ko woon. sëñ ba tàng jër woo bàyyi soxna si ne ko yow seytaane nga, yow ñu fas loolu fasul lu baaxul seytaane nga. moo tax yooyu dañu mata moytul. kon di laaj ba xam ñaar ñi war a maye tey jii ndax yoon santaane nañu may leen ci askan, ci nàmpandoo, ci ndax dafa armal ak ci ndax li ma matut, yooyu yëpp lu ñu war a xool la. léeg-léeg nag kenn du xoolee dañuy fas rek léeg-léeg ñu fas ba ci biir nag ñu gis ci ay yeneen.
bokk na ci njuumte yi takk soxna ngir ami kayit. mbokk yi takkum soxna jublu gu sell la ci lislaam. dégg naa suñu mbokk yi ci biti léeg-léeg ñu dem fenn di wuti kayit loolu suñu blaat ñoom xam nañ ci xam dara, dem wax ak nit fay ko xaalis ñu signé contrat ne soxnaam bu amee kayit bu jeex. ndax xam ngeen ne sëy jidduhu jiddun wa hazluhu jidd. saa boo ñëwee ci nit ne ko may ma soxna si kaf kaf rek jëmu ci. léeg-léeg gis moom waaw yow sa rakk ci la ma ko may mun la jëlal, bu fekkee ne wala yow ma jëlal jooju sëy ba fasu na. yooyu kaf jëmu ci. kon yooyu ñuy wax signé ay contrat ne ab sëy la, bu fekkee toog ngeen ñu wax ne maye nañ ko ponk may jaar fa ab sëy la, doonte yéen jàpp ngeen ne du sëy ci lislaam sëy la. bu ci kenn faatu ci diggante bi te ngeen nekk ay jullit kenn ka doy doon. kon yooyu mata moytu la. te it nag bëgg abi kayit nag jërut wax lu wérut. sëriñ bi nee na wax lu wérut day yëkkatiku ba dem ba aras taxaw fa naan man maay naru diw ñépp di la moodu. kon loolu mata moytu la. looy wut rek wut ko ci ngor, wut ko ci njut. yéen do islaam noonu na ittaqullaha wa ajmilu fi talab. ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di sàkko. am na sàkku yoo xam ne ñaaw la nag. bëgg ami kayit wut tax nga takk soxna te kooku dañ ko tuddee soxna te du soxna. loolu amul solo. bokk na ci njuumte yooyu loolu luy faral dem ci bitim réew la. nit koo xam ne du jullit, ab kitaabiya la, ab jullit bëgg koo takk. ñu la dem ca jàkka ja wala ci daayira ba daa ne ana sëñ bi kaay maye ko. yow lu sa yoon ci ab yéefar boo ko fasee fasuwut. ku dut ab jullit sañu ko maye. mbokk yi ñooñu boo leen bëggee dina takk seeni kilifa yi ñu bokkal diine ñoo leen di maye, wala ñañ bokkal diine seeni làbbe wala seen ñeneen. waaye donte baayam moo la ne maye ko sañoo ko maye. ndax wakiil dañ ciy sart mu mel ni wali yu war a mel, te ab wali yu jullit la war a doon. kon ki la wakiil te du jullit yow mënu ko wuutu ci takkum soxna. kon yooyu lu ma ta moytu la. bépp sëy buñ ci fas nañ xam ne war nañ ko fasaat, ndax ñooñu yow yilifoo leen. bu tuuboon nag ba dugg ci lislaam moom léegi ay mbokkam yilifatuñ ko. moo tax fi ne day ab jullit bu fekkonte ne ab góor la mu tuub ay doom yu jigéen tuubuñ yilifatu leen. doom yu jigéen yooyu bu fekkee ab jullit bëgg na leen takk te mu nekk ahlu kitaab da ngay dem ci seen ñoñ diine wala ñañ seeni mbokk yi ñu bokkal diine ñu may leen. lislaam mi daganal nga takk ahlu kitaab moo daganal ñoom ñu may la ko. léeg-léeg gis koo xam day wax ne ñoom sax fas nañ ko waaye dama ko bëgg a fasuwaat fii. looy fasaat fii boo ko fasee fasuwul, ndax ñoom yilifuñ ko ba di ko fas. loolu it ci njuumte yi faral di am la mbokk yi ñu war ko bàyyi xel. bokk na ci njuumte yi fasub sa it cen yu seer yiñ ciy def di tiitaroo may naa ko nangami million. du ndam de. sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam jël na ay soxna maye ay doomam. ba amoon ko yaayoo cen gu rëy foofu ci moom lay tàmbulee. nit ñu baax ñépp ñi xam yóbbu nañu seeni njaboot fu ne kenn mës si dégg alal ju ñu tudd. kon alal du sëy. ngor mooy sëy ak diine ju rafet ak jikko. kon yonent bi it noonu na sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci liy tax jigéen barkeel ngoroom yomb ak cenam yomb muy gaaw ami doom gaaw amu doom. loolu liy barkib jigéen bokk na ci boo xoolee ngoro ji kenn du la sonal waaye lu ñu laaj la ko. mais dëkk sàng bi nga xam ne boo fa dee ngoro da nga fa bayub tool da nga takkub néeg da nga nangam lépp yaa koy def ñu door la may. loolu jafeel la. kon yombal la ko ak it can nga ñu laaj la lu néew. loolu bokk na ci li barkeel. waaye yenn li muy bari yi ñaareel li muy jur rek mooy bu ngeen dee doxee tuuti seen diggante naqari fayu konte alal ak ñaawoo jaru ko nag. loolu it njuumte ñu war a bàyyi xel la. nit mëni su ko jënd
tey la gis koo xam ne moom day jàpp ne alal mooy tax mën a am soxna si tax mu jaral ko ñàkk ci alal ju lu jeex, day tax ñu gën laa xeeb rek. gis bu ñu la xeebee ngir leneen alal mënta tax ñu naw loola. mën nañoo lekk sa alal nag waaye teewut fa nekkoon lañ nekk. loolu it nit war naa am fu lay bàyyi ko xel. bokk na ci njuumte yi am foofu itam ñàkk a bàyyi xel lii sëy taxaw mooy al ijab wal xabool mbokk yi ci la sëy di taxaw. loo mën a wax ci sëy bi jàngal fatiha jàngal lu ma doon néewoo ko fasal naa la mu ne nangu naa sëy amagul. kon jàng ak ñaan rek daal ne fas nañ ko lu doy faaw ñu ne fas nañ ko nangu na. loolu nag bu ñu ko xasee wax sëy ba fas na moom doon ti waxoo dara da ngaa jékki-jékki ñëw rek may ko mu ne fasal naa la ko mu ne nangu naa mën a gën a jóg dem bu leen neexee. donte sopp nañ nag sant yàlla julli ci Yonent bi xutba waare tuuti wax luy tax ñu xam li ngeen def lu mu doon waaye du ci sart nag. moo tax loolu mat naa bàyyi xel ijaabul xabool mu leer nit ñi ne may nañ ko nangu na. waaye yelo gu metti gi dana waral ñenn ñoo xam ne xamuñ li ñuy wax sax nga leen ñaanal wala mayal mu jàng fay te ñetti yoon daan ni ceel nga jàpp ne fas na fekk fasul dara. loolu it jàpp naa ne yi war a bàyyi xel la ci biir bu ñuy xalaat yu mel noonu. bokk na ci yooyu ba tey di tàggale fii da ngay dégg ñu naa la kii kat gone la cen gi bokkut ak bu dee ku mës a dem kër. aqallu sadaq amul gone ak mag. li tudd aqallu sadaq képp ku ñuy maye faw joxe ko. sadaqul misli mu am loolu. sadaqul misli moom mooy liñ baaxoo jox jigéen ci barab sàngam nga xam ne weesu na aqallu sadaq. loolu moom day topp ab jànq ak ki doon ab jeeg ki doon mag day topp sax famille bi mu bokk. ndax ñenn ñu ne lañ jàppe ne lii mooy ku fi maye diw kat diw diw ay bàjjanam ay magam lii lañu maye woon. loolu la ñuy tudd sadaqul misli. loolu nag kiñ mësta maye ak kiñ masa maye mën nañoo wute waaye li tudd aqallu sadaq moom amul wuute diggante ku mës a dem fenn ak ku mës a dem. loolu it mat naa bàyyi xel. loolu ay njuumte la woon lenn ci ay njuumte yu xew ci bu ñuy fas ab sëy ñu bàyyi ko xel baax a baax.